هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Suratu xaafiri li muy tekki mooy aji jéggale. benn tur la ci turu yàlla yi waaw parce que baat bi dafa ñëw ci commencement bu saar wi ñu tuddee saar wi xaafiri mu ngi bokk ci saar yi wàcc Màkka mu ngi nekk juróom-ñetti fukki aaya ak juróom 85. bismillaahi ci turu yàlla dong lay tàmbalee sama wax ak sama jëf. arrahmaani yàlla miy aji yërëm bindeef yépp ci àddina. arrahimi yàlla miy aji yërëm julli ñu ëllëg ci àllaaxira. xaamiim allahu a'lamu bi muraadi yàlla moo xam lim namu ca xaamiim mooy firi mi gën a mucc mooy firi mi gën a sell. tanzilul kitaabi lii wàccee téere bi la minallaahi mu tukkee ci yàlla al azizi yàlla may aji tedd al alimi yàlla may aji xam. waaw dafay xam le ne alquran dafa wàcc jógee ci kaw waaye ci kan la jógee mooy ci yàlla mu jox yàlla moomu ñaari melokaan muy aziz ak halim. xaafiri sambi yàlla mooy aji jéggale bàkkaar yi ci ku tuub loolu moo tax ñu tuddee saar wi xaafir waaw mooy aji jéggale bàkkaar waaye ci ku tuub. wa qaabili taw bi mooy aji nangu tuub waaye hit sa didil xeqaa bi mooy aji tar ji mbugal si taw li mooy borom xéwal. waaw yàlla dafay bañ xaafiri sambi qaabili taw bi nax la ngay xool yàlla ci benn côté waaw bu ñu waxee rek nga ne yàlla baax na yàlla baax na dëgg la de yàlla ku baax la waaye mbaaxam gi fan la ko jëmale. wa rahmati wasi'at kulla shay'in mais nag fa sa aktubuha lillazina yattaquna waaw waaye bu yàlla emoon rek xaafiri sambi wa qaabili taw bi si taw li mu bàyyi sadidil xeqaa bi gis nga yàlla ni mu mën a yërëmee noonu la mën a duma ni mu amee yërmande noonu la méttee ay duma tax gis nga waaye da ngay gis ne xaafiri sambi qaabili taw bi muy ñaar mu ne sadidil xeqaa muy benn mu del ne si taw li mooy borom xew gis nga yàlla mbaaxam gi dafa ëmb maanaam dumaam yi yërmandem ji daf ko ëmb moo tax sabaqat rahmati xadabi yàlla ne sama yërmande moo jiitu sama mer sama yërmande moo jiitu sama mer. laa ilaha amul benn buur ilaa huwa ku dul moom amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul yàlla ilayhi ci moom dong lay dellu almasiiru mujj ñépp ci moom la ñuy mujj. maa yujaadilu du dàgge sante du weerante fi aayaati lay ci kéemtaani yàlla yi ilal lasiina lu dul ñi nga xam ne kafaroo dañoo wetti yàlla ne ñooñu rek kay weerante ci samay kéemtaan. falaa yaxuranka bu mu la nax falaa yaxururka bu mu la nax yow yonent bi taqallubuhum seen ak ëlbatiku fil bilaadi ci réew yi possibilité bi ñu am réew mu leen neex dem waaw ndax moyen yu bari waaw fu leen neex dem nee na loolu bu mu la nax waaw wax naa fi keroog ne gaa ñi nee nañ dem ci weer wa vacances fa gaa ñi commencé nañ bind premier voyage waaw pour dem vacances passé fa vacances bu jeexee nga ñibbi si waat possibilité boobu moyen yooyu am boobu yàlla na yonent bi loolu bu mu la nax ci kéeféer si fala yaxruka taqallubuhum fil biladi am nañ capacité dem fu nekk léegi suuf doyatu leen géej doyatu leen mais kaw lañ soxla waaw yàlla na loolu bu mu la nax mukk. kasabat weddina qablahum lu leen jiitu xawmu nuuhin nit yonent yàlla nuuh ñii may waxat lu leen jiitu nit yonent yàlla nuuh weddi nañu wal ahsaabu ak partiya weddi nañu nit yonent yàlla luut nit yonent yàlla huud nit yonent yàlla saali aywa nit yonent yàlla ibrahim aywa min baadihim seen gannaaw waxamat hittewoona
kullu ummatin bépp xeet bi rasulim seen yonent waaw xeet wu nekk hittewoo na sàkkal pexe ab yonentam waaw xatta yonent bi doon nañ ko fexeel pour rey ko nga ne ko sàkkal ko hittewu ko pour lan mu ne li yëqu suuhu pour nañ ko jàpp bu la neex nga ne li yëqu suuhu pour nañ ko alak wa jaadaloo ñuy dàggi santé bil baatili neen li yuddi hidu ngir nañu nax saayal bii ci neen googu alxaq dëgg waaw maanaam yoor loo xam ne du dëgg ay caaxaan la waaye nga bëgg a jël sa caaxaan yooyu teg ko ci kaw dëgg ba dëgg naxasaay ne loolu lañ soxla te loolu mooy suñ jonne tey ji ba léegi waaw gaa ñi dañuy yore ay caaxaan mais buñ la ko taggalee waaw ndax ña cay wax ñu ne seen ceeb foofu lay tooyee duñ nangu loola yàqu waaw ndax lañ cay am fuñ taxaw danañ ko tagg ba nga jàpp ne yow boo kiwul da nga jàpp lii dëgg la du dara waaw boo ñàkkee fu lu ñu dugal la ca waaw facteur de développement la bëgg a gëmloo nit ñi loolu waaw dañuy jàppale xale yi am ci luñ jàpp xale yi dañoo xeeyoo dimbal il faut ñu jàppale leen mais comment ndax ci loolu lañ leen di jàppale façon wax yooyu mooy wa jaadalu bil baatili li yudhidu bihil xaq yore ay caaxaan bëgg koo teg ci kaw dëgg di ko muuree ba dëgg mujj nax saay yàlla ne fa aqastuhum ma jàpp leen fa kay fa kaana xoolal naka la nekk xeqaab yi sama mbugal yàlla ne ñooñu fa may mujj ak ñoom rek mooy na leen nuus téye loo ci gis loo ci gis loolu dëgg moom du dëgg wa kasaalika naka noonu xaqat xeey na kalimatu rabbika kàddu sa borom xalal la si na ci ñi nga xam ne kafaroo dañoo weddi kàddu ko mooy lan moo dina annahum naka ñoom asaabu naari waa safara lañ yàlla ne sama kàddu loolu la sama décision loolu la waaw comme dañoo weddi waaw décision bi may jël ci ñoom mooy waa safara lañ weddi gën a moo jur loola weddi gën weddi moo jur ñu nekk asaabu naari danañ déggee ci aaya bi ne alquran source wàccam moo di yàlla waaw ci yàlla la jógee kon ki koy askanee muhammad aaya bi moom weddi na la ki jàpp ne alquran wahyu la d'accord mais du wahyun samawiyun jógewut ca kaw mais dafa nekk wahyun ardiyun c'est une inspiration maanaam terrestre la yonent bi da doon toog événement yii xew ci lay xool di wax mais dugul na yàlla day yónni jibril ne ko demal ne muhammad nangam loolu amul ñooñu aaya bi weddi na leen danañ déggee ci aaya yi màggaayu borom bi te loolu mu ngay feeñee ci turam yi mooy al aziz al alim al hakim si tawli xaafiri sambi xaabili taw bi laa ilaha illa hu ci tur yooyu daf ciy feeñee màggaayu borom bi danañ dégg ci aaya bi yàlla ngi saxal tawhid di saxal dekki di saxal pay danañ dégg ci aaya bi benn qaahida buy wax ne allahu yumhilu wala yuhmilu yàlla mun na la yéexee waaw ba nga jàpp ne dalaa fàtte waaye loolu du tekki ne yàlla daf lay bàyyi loo rek mu wéy déedéet mën na la yéexee nag ba boo amul xalaat da nga jàpp ne yàlla moom fi ne moom amatu soxla ci yow waaye bis dina ñëw rek mu téye la te yàlla bu demee bay téye bu métti la inna batsa rabbika la shadid yëpp dinañ ko dégg ci aaya bi allasina malaaka yi nga xam ne yaxmiluuna ñu nga yenu al arsha ars waaw
te juróom-ñett lañu juróom-ñetti malaayika ñoo enu arsh waaw wa ya'milu arsha rabbika fawqahum yawma isin samaniyatun juróom-ñetti malaayika ñoo ko enu yàlla ne juróom-ñetti malaayika yooyu enu arsh wa man hawlahu ak ña nga xam ne ñu nga wër arsh ci ay malaayika ñoom yusabbihuna ñu ngi sàbbal bi amdi rabbihim ànd ak sant seen borom ñoom ñu ngi sàbbal yàlla di ko sant ñu ngi naan subhanallahi wa bihamdihi wa yu'minuuna ñoom danañu gëm bihi ci alquran ñoom gëm nañ alquran wa yu'minuuna danañu gëmit bihi ci muhammad wa yu'minuuna danañu gëm bihi ci yàlla malaaka yooye nekk enu aras ak malaaka ya wër aras ñoom fu ñu toll ñu ngi naan subhanallahi wa bihamdihi ñoom de weddiwuñ na alquran ci yàlla la jóge weddiwuñ loolu ndax jibril ma nga xam ne moo gën a fort ci malaaka yi moo doon ndaw li jaar ci diggante bi di ko jëlee ci yàlla di yóbbu ci muhammad waaye amuñ ci loolu wa yastaxfiruuna ñu ngay jéggulul li la si ñeel gaa ñi nga xam ne amanoo gëm nañ parce que relation bi jaar seen diggante mooy ñoom ay mu'minuuna lañ ñii it ay mu'minuuna lañ relation boobu nag jaar seen diggante moo tax ñu ngay ñaan yàlla ne ko yow yàlla yal na nga jéggal ñi nga xam ne dañoo gëm suñ mbokk yi la nekk ci suuf yal na nga leen jéggal te xam nga ne ñaanu malaayika yàlla du ko delloo waaye lan la ñuy wax bu ñu ñaanal jullit ñi ñu nga naan rabbana yow sunu borom wasixta ëpp nga kulla shay'in bépp mbir rahmatan ci yërmande wa ilman ak ci xam-xam yow yàlla sa yërmande ëpp na lu ne sa xam-xam ëpp na lu ne daj na lu ne ci kaw sa yërmande ju yaatu jooju ak sa xam-xam bu yaatu boobu yow yàlla ñu ngi lay ñaan faxfir yal na nga jéggal li la si ne ñaar ñi nga xam ne taaboo dañoo tuub saa yu nit defee lu leen rëccale danañ delluwaat gannaaw dellusiwaat ci yow wa tabaxata topp nañ sa bii la ko saw yoon li nga santaane ñu nga ca la nga tere bàyyi nañ ko waqihim yal na nga leen fegal xasaabal jahimi mbugalam jahim lii la malaaka yi di ñaanal ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla waaye amuñ ca rabbana yow sunu borom wa adxilhum yal na nga leen dugal janaata xaddinin aljanaay sax yal na nga leen dugal aljana joo xam ne bu ñu fa duggee dañ fay sax tàkk allati aljana ji nga xam ne waxatahum yaa leen ko diggoon yal na nga leen fa dugal nga ne ñoom dongo mu ne waman ak képp koo xam ne salaha baax na min abaihim ci seen i papa waaw seen waajur ya baax te yàlla def na jotuñ doom ya ci wàllu mbaax yow yàlla yan na nga baaxee doom ya ba yéegal seen papa ci darajaay doom ya wa azwaajim ak seen i soxna waaw seen soxna yi nga xam ne doon nañ góorgóorlu mais xàgguñ ci darajaay borom kër ya ñoom it yan na nga leen yéegalee wa suryatim ak seen njaboot seen doom ya innaka naka yow yàlla anta yow dong alxasiisu yaay aji tedd ji alxakimu yaay aji xereñ ji kon gis ngeen ñaanu malaaka yaa ngi noonu ñan la ñuy ñaanal mooy jullit ñi gis nga fii malaaka yi ñaan nañ yàlla pour képp koo xam ne da nga doon góor ba war a dem aljana yàlla def sa waajur moom ak mbaaxam xàggul ca mbaaxu doom ja maanaam doom ju jiitu bàyyi malaaka yi dañoo ñaan yàlla ne ko ñii dañoo bëgg seen papa yi nga yéegee leen bañ tolloog seen doom yi daraja nga baaxee ko doom yi waaw au lieu ngay nekk ca 5e étage sa papa nekk 2e étage mais dañuy yéegal papa mu dem 5e étage ngeen bokk lusma waaw daraja boobu lañ koy jox naka noonu seeni soxna bu fekkee dangaa jiitu sa soxna ci wàllu mbaax bu ëllëgee duñ la séparé ak sa soxna garaat bañ la jox pour ñu teral la dañuy yëkkati sa soxna moom it jox ko sa daraja ngeen bokk losma bokk tiranga ya naka noonu say doom duñ la séparé ak moom bu fekkee bu bàyyi dafa kowe doom dañuy xaj doom ba mu àgg ca bàyyi kon gis nga aaya bi danañ yëkkati bàyyi mu fekki doom danañ yëkkati doom mu fekki bàyyi waaye duñ leen séparé te lii malaaka yi moom lañ ñaanal jullit ñi ñu continuer ba tey ci seen ñaan gi waqihim yan na nga leen fegal as-sayyi'aati pay ak jëf ju ñaaw waaw pay ak jëf yu ñaaw ya bu fekkee amoon nañ ay jëf yu ñaaw yu ñu defoon bu kere yowmal qiyaame yow yàlla yan na nga leen faral bàkkaar yooya aywa musal leen bañ dem aljana te waman taqi képp koo xam ne fegal nga ko as-sayyi'aati pay ak jëf ju ñaaw yow ma seen bisab keroog faqad rahimtu yàlla yërëm nga ko foofu ku dem ba yegg fa
nga yóbbuwaale ay tarxiis ak rëcc yàlla ne effacé naa ko yàlla ne di yërëm nga ko waaw yërëm nga ko malaaka yee wax de yàlla ne wa saalika loolu huwa moom alfawsu mooy ngañaay al asimu bu màgg texe dëgg ngu noonu réussite mu ngi noonu waaye li ñu déggee ci aay yooyu mooy ngëneel li nekk ci sàbbal yàlla subhanallahi wa bihamdihi wér na ci sunna ne képp koo xam ne wax nga ko téeméeri yoon saa yooyu xëy wala saa yooyu gontu maanaam boo xëyee nga jàng ko téeméeri yoon bu ngoonee nga jàng ko téeméeri yoon sa bakkaar lu mu bari bari donte le dafa toll ni ay duusu géej yàlla dal la ko jéggal mooy subhanallahi wa bihamdihi gàtt na lool subhanallahi wa bihamdi ñetti baat képp la subhanallahi wa bihamdi 100 fois par suba 100 fois par ngoon sa bakkaar lu mu bari bari yàlla dal la ko jéggal donte le dafa toll ni duusu géej danañ déggee ci aaya yi bégal gu yàlla di bégal jullit ñi ci ne daf leen di dajale ñoom ak seeni papa seeni soxna seeni doom ca biir aljana loolu mbégte la pour jullit ñi te yàlla xam nga ne ñaanu malaayika da koy nangu ci beneen aaya ci suratu sariyat wala tuur wala si na amanu wattabaathum suriyatu bi iman alhaqna bihim suriyatihim wa ma allatna min amali min shay aaya boobu même li kii da wax rek lay li biir wax rek lay wax mooy ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla seen njaboot ko toppoon noonu leen te ngëm yàlla googa waaye jotuñ nag waajuree dañ leen di yéegal alhaqna bihim suriyatihim dañuy jël seen doom yi yéegal ko ca bàyyi yàlla ne inal lasina naka ñi nga xam ne kafaroo dañoo weddi yàlla yu naa daw na des ne leen woo penc na leen la maxtulaay jéppi gi leen yàlla jéppi tey ak bëru maanaam jéppi gi leen yàlla jéppi woon ca àddina ba ngeen lànkee ne du ngeen def ay ndigalam ak bëru moo gën a màgg min maxtikum jéppi gi ngeen jéppi anfusukum seen bopp bis ni tey waaw istudaaw na ba nga xam ne ñu ngeen leen di xoo ilal imaan jëmee leen ci ngëm fa takfuruna ngeen weddi ca àddina bañ leen xooxee di leen gëmloo ngeen weddi yàlla jéppi ga leen yàlla jéppi woon ak mere gam leen mere woon moo gën a rëy jéppi gi ngeen jéppi seen bopp tey bi ngeen demee ba war dugg safara foofu ku fa dem da nga mere sa bopp waaw da nga mere sa bopp ndax da ngay xam ne li ma fi indi maa ko def waaw dama mos a seetaan benn ama théâtre la wala benn kii ci rajo bi ci kaso gi nag gaa ñi nekk kaso toog di waxtaan benn waaye ci biir kaso mën a wax amul dara waaye fii ku fi ñëw ku ne la fi indi yaa ko def ku fi ñëw ku ne la fi indi yaa ko def waaw gis nga ko ku fi ñëw ku ne la fi indi yaa ko def waaw fii kenn tanewu fi kenn gis nga ko safara it la même chose boo demee ba àgg nag da ngay mujj mere sa bopp da nga jéppi sa bopp yàlla ne ni ngeen jéppee tey seen bopp bu ngeen duggee safara jéppi ba ma leen jéppee woon keroog ba ñooy new ay ngeen lànk moo gën a garaaw gis nga ko la maxtullaahi meram yàlla wala jéppig yàlla ak bër moo gën a màgg min maxtikum jéppi gi ngeen jéppi anfusukum seen bopp kañ istudaaw na ba nga xam ne ñu ngeen leen di xoo ilal imaani jëmee leen ci ngëm fa takfuruuna ngeen weddi xaalu ñu déglu nag waa safara lan la ñuy wax xaalu ñu ne rabbana yow sunu borom amattanaa ray nga ñu isnatayni ñaari yoon ray nga ñu 2 fois wa ahyaytanaa dundal nga ñu isnatayni ñaari yoon dundal nga ñu 2 fois léegi faxtaraf naa nangu nañ bi sunoo bi naa sunuy bakkaar nangu nañ na ñoo tooñ léegi xam nga yàlla lan la ñuy ñaan mooy faxal ila xurujin faxal min sabilin est-ce que am na benn yoon ila xurujin bu jëm ci génn jëm addina est-ce que am na benn yoon bu ñu mën a jaaral waaw boo xam ne bu ñu fa jaaree danañ mën a delluwaat addina bu ñu demee li ñu defoon ñu dabaatal pour que bu ñu delluwaatee bu ñu delluwaatee mu baax est-ce que yàlla loolu am na waaw ñu taxaw ci aayu bala ñu jàll lim ne rey nga ñu 2 fois ak dundal nga ñu 2 fois lan lañ jublu ci rey 2 fois benn bu njëkk bi mooy dee bu njëkk bi mooy xablal xalqi mooy avant yàlla di bind nit ki
loolu lañ tuddee foofu mawtu mooy benn mooy bi njëkk bi. ñaareel bi mooy gannaaw bu mu la bindee ba sa gàpp jeex mu rey la boobu mooy ñaareel kon ñaari dee la. ñaari dund yi mooy dund bu njëkk bi mooy dund bii ñuy dund yaa ngi dégg fi ne ñu ngi ci premier dund mooy alxayaatu ad dunyawiyya. beneen dund bi mooy buñ dekkee buñ dekkee ñu ngi dundat encore ñu ne nag yàlla rey nga ñu ñaari yoon dundal nga ñu ñaari yoon léegi nangu nañ sunu bàkkaar ñun ñoo tooñ waaye est-ce que am na benn yoon buñ mën a jaar pour génn mel ni kuy baabaate mel ni ku tooñ man kay xam naa ne maa la tooñ parce que man li ma def waruma ko def na nga wax a wax ba pare waaye léegi man dama bëggoon rek nga jéggal ñoom it noonu lañ def yàlla na ne saalikum loolu seen maanaam li leen fi indi bi ànd woon naka moom isaa dox ya saa yi ñu woote xaan allahu yàlla kese woo doo moom dong kafartu ngeen weddi lii li leen ko yóbbee mooy yéen saa yuñ mosee tudd yàlla kese da ngeen di weddi yàlla moom il faut ñu rax ca dara rek ngeen doog a nangu waaye yàlla kese moom nangu leen ko isa dunya allahu wahdahu kafartum te wa in yusrak ndem bokkaalees na bii ci yàlla tu'minu ngeen gëm buñ ne yàlla ak diw ngeen nangu buñ ne yàlla kese ngeen ni déedéet moo leen yóbbuy lii de saalikum bi annahu isa dunya allahu wahdahu kafartum wa in yusrak bihi tu'minu tey nag fal hukmu xàtte bi lillahi aji sax la ñaal yàlla keneen amu fi xàtte waaw ñooñu nga xam ne bu ñu leen tuddaan ngeen kontaan bu ñu tuddee yàlla ngeen weddi amuñ fii benn yoon bu ñu fiy def fal hukmu lillahi al ali yàlla may aji kowe al kabir yàlla may aji màgg. inna hadha al qur'ana yahdi lillati hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا